Serigne Abdou Jamil Mbacke moom Serigne Abdou Jamil Mbacke nekk doomi Maam Cerno Birahim ak soxna Xari Fall mi ngi feeñ jamono ci atum 1911 waajur mu teddi borom daaru tudde ko ngën gi mbindeef yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu bokk ak ñaari waajur Serigne Ateex Mbacke ak Serigne Habibullah. Serigne Touba am na Abdou Jamil, soxna Xari Fall la waajuram tudd. Maam Cerno am na Abdou Jamil, soxna Xari Fall la waajuram tudd. ñoom ñaar ñëpp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lañ leen tudde. mu jàngi alquran ci kër borom daaru gi mook sëñ Mahmadan ak sëriñ Ousmane Noreyni ñoo jànganoo xam-xam. sëriñ Abdou Jamil doonoon ku jege lool Maam Cerno toqo woon ak moom. bi borom daaru sancee koso ba yebal fa sëñ Cheikh Faty Fall bi mu ko fa jëlee dafa yebalaat sëñ Abdou Jamil yàggu fa borom daaru woolu waat ko ci wetam soog fa yebal sëñ Mahmadan Mbacke. bi mu dellu see Daaru Muxti nekk ci wetu waajuram di ko liggéeyal di saytu lu bari ci liggéey ba ci tooli àllarba yi moo ko daan saytu. Sëriñ Abdou Jamil mooy doomi borom daaru bi ko njëkk a fekki, maanaam moo njëkk a fekki borom Daaru Muxti ndax sorewuñ ñeenti weer lañu rawante. ci atum 1943 borom daaru dem ginnaaw bi sëñ Abdou Jamil soog a nelaw. nee nañu nawet bu mujj boobu sax sëñ Abdou Jamil daf doon soññi ak fàttali Maam Cerno tooli àllarba yi ngir ñu waajal ko. borom daaru ne ko Abdou Jamil ndax maag yow dinañ tal nawet bi. kon sëñ Abdou Jamil mi ngi génn àdduna ci atum 1943 ci feebar ba ko tëraloon. Kébémer la noppaloo ñu indi ko Daaru Muxti denc ko ci armeel yi. yal na ko suñu borom dolli yërmande ak njëggal dolli koy leer taas ñu ci barkeem ci barke waajuram borom daaru barke bu waajuram Cheikhul Khadim. wéy leen di abonné wu fii ci HTDN Mu Xamle ngir yeneen i xamle incha allah.